le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngéwél mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye production fii ci arène nationale cay Ndiaye production. Ndeysaan laay bëree waa bi soobee yàlla maag double moteur fii ci arène nationale waaw c'est la gagne waaw man maa pertoon man maay gagné incha allah. ñu gis ni daa ngeen a waroon a bëre Ama bien vrai que moo dugal li nga xamante ni moom mooy médical mais yéen seen combat Mama Lamine dañoo déggoon ni day dugal médical loolu dëgg la wala du dëgg. man bu may dugal médical da ngay ñëw si man nga laaj ma ne la waaw su ma la ko waxul rek jarul nga koy gëm parce que dañ bàyyi dégg naa foog naa yaakaar naa comprendre nga waaw man si lamb laa nekk di ko dund mais parewu ma woon sax pour bëre le 7 janvier non parce que dama parewul woon sama yaay dafa feebar su ma xëyee maa koy yóbbu hôpital maa koy indi maa koy tëral maa koy yëkkati comprendre te loolu mënut a ànd ak entraînement voilà loolu moo taxoon mais comme yóbbu nañ ko le 30 juin dina am maximum préparation boo xamante ni dina mën a baax si man wax incha allah. Mama Lamine ñu gis ko da nga ne parewul woon ma sax gisoon nañ Mama Lamine dañ ko doon gis par rapport ak beneen Mama Lamine bi kon donc sa feebar yaay moom moo taxoon kon ci entraînement sax Mama Lamine mais effectivement nit ku nekk koo gis rek waajuram mooy parent comprendre te man aw ma lu sama waajur bu góor dafa teel a génn àdduna ma deseeg suma yaay kon nag day war ci lu mu nekk ma nekk si ndax xam nga kilom bi juróom-ñeenti weer waaw yàlla dogal daal lii kon lu mënoo def lu dul mu nga di ko taxaw ci lépp lu mu mën a nekk waaw man nag suma yaay moo mën a gënal lépp lu ma mën di am sama àddina te moom moo tax may sonn moom moo tax may reyante ñaanu ma ko yàlla bu ko fi yàlla jëlee woon damay bàyyi làmb waaw kon nag maa ngi ñaan yàlla may ko wér ba ma mën a retourner waat. tey ni ngeen ëmbee Abou Ndiassé lan la ñu gis yéen ñëpp a génn. waaw c'est normal parce que dañ soxla combat bi waaw dañ ko soxla trop te dañuy ñaan yàlla defal ñu si ndam bu seddu guy Abou Ndiassé il le mérite ñëw na fii gis nga ni mu demee ñaanuñu yàlla ko mais tey dañuy ñaan yàlla ànd ak ñun. mais retardam ci làmb lan la laajoon naa ko mu ne ma ay mais lan la lu xew. non dafa meloon ni ku découragé rek loolu kese la mais yàlla andiwaat na ko ba mu nekkaat ci état bi mu nekk kon dañ koy ñaanal yàlla may ko ndam rek. mais maman ñu gis ni Siteu dafa bëreeg Lac de Guiers nga am loo ma waxoon combat bi am nga ci satisfaction. non combat bi wax dëgg yàlla aw ma ci dara lu ma naqari Siteu il a fait autre fois te loolu lañ ko waxoon Lac de Guiers mag la kilifa la moo jiitu Siteu si làmb bu mënul jël initiative Siteu du jël initiative te Siteu dañ ne woon at bi bu dee prix Lac de Guiers da koy jàpp duma ko daan ko mais il n'a rien fait kon nag li ñu war mooy féliciter suñu mbër comprendre di féliciter Lac de Guiers tamit suñu grand la parce que làmb la woon jeex na mais nañ ko rafetal rek yamale ko ci cadre sport parce que àdduna fii jarul ñu ñaawal dara ñun ñëpp ñoo far ku ci nekk boo amee nag sa kër nga yóbbu mais nag na rafet rek waaw. c'est l'occasion parce que Siteu laajoon naa ko gis nañ ni dafa bëre ba pare benn polémique amoon que ni dafa Balla Gaye daf ko waxoon da koy may chance mu jur polémique laajoon naa ko sax Siteu mu tontu ci mais dañ ne ci Mama Lamine la jóge loolu nan la demee. non xam nga Balla Gaye sama xarit la kenn du ko werante Balla Gaye suma mbokku taalibi la suma mag la suma kilif la comprendre damay wax ak moom tout le temps appel vidéo kon ma ànd ak Siteu ñu nekk gàmm mooy oto bi di dawal si la téye nii di la wax Siteu na ma koy waxal ma ne ko Balla Gaye comprendre après ñu jël téléphone bi di waxtaanu àdduna comprendre nga boobu waxuñu woon sax boobu combat moom Lac de Guiers sax taxawul ndeysaan moom Papa Sow ñoo waroon bëre yaa ngi dégg Siteu ne ko bu ma daanee Papa Sow di ma may chance mu ne ko amul problème naa la may chance kon nag nit looy wax rek na la wóor wala bul dégg tël rek na damb la parce que ñun ñëpp on est ensemble Lac de Guiers mënul bëre ak Siteu Balla Gaye di jàppale Siteu loolu mënul nekk kon dañ naan kii naa fekk la mais nañu xool lu rafet ñu di ko wax parce que ñun ne sommes pas des ennemis nous sommes des adversaires mais lamb bu jeex na waaw. bu déggee loolu nan la def. am naa lu ma naqari trop parce que demeewul li ñu ko yaakaaree quoi waaw demeewul noonu waaw Balla Gaye nit ku baax la Balla Gaye nit ku baax la Siteu nit ku baax la te xam naa ni baax moo waral sax ñoom ñaar ñuy communiquer mais bu du woon loolu kon duñu waxtaan dama bëgg chaque jour bu ñu déggee wax rek nañ ko analyser xam lii lan moo tax si en costis constat lañ ko teg pour mën a waxtaan voilà. Balla Gaye ak Siteu kon combat boobu gaa yaa ngi ciy wax. combat bu neex la na Balla Gaye jël avance bi booy bi defaral ko après match bi tas non yàgg na jaajëf. Lamine la ndeysaan waaye Siteu ak ñi nga xamante ne moom mooy force de l'ordre yi ndeysaan xoolal ma lii xoolal ma lii ndeysaan coow li dafa yàgg
coow li dafa yàgg coow li dafa yàgg ndeysaan ndeysaan ñu dem ci ki nga xamante ni moom mooy Guiro Seras ndeysaan ñu dem ci Guiro Seras ndeysaan Mansour lii lan la Mansour lii lan la ndeysaan lii lan la ndeysaan ndeysaan coow li metti na Siteu la Tarkinda ndeysaan yu mel nii bari na fi yu mel nii bari na fi yu mel nii bari na fi les gars yu mel nii bari na fi ndeysaan ndeysaan Siteu ndeysaan la tension monte cumukaay bi jaxasoo na cumukaay bi jaxasoo na cumukaay bi jaxasoo na cumukaay bi jaxasoo na ndeysaan mbokk internet di pour ñu ñu suivre en direct sur Kewel Info Mama Lamine ak Guiro Seras ndeysaan déggal Siteu la waa jaama gëni Siteu la ndeysaan pour mbokk internet ñuy suivre sur Kewel Info ndeysaan waaye Bib Diop ak Bébé Garga ñi ngi ci digg géew bi waaye ndeysaan bokki mbokki cumbukaay Abu Njaase bi jaxasoo na cumbukaay Abu Njaase bi jaxasoo na coow li bari na Abu Njaase ngi jooy Mansour Abu Njaase ngi jooy Mansour ndeysaan ndeysaan Abu Njaase ñu gis ci loo xam tam du neex analyser parce que booy bi xamul lu mën a def mais mën nañoo ñëw wax ak moom ak ndànk yóbbu ko mais nit soo ko bëggee toroxal rek te juróo ko jëndoo ko tam day gis boppam sérieusement moo waral booy yi ànd ak ñoom fipp ne ko du dem te it boo xoolee li booy yi wax ñoo mujj am du dem boobu moo mujj am demut fu mu dem demut fenn donc da ko bëggoon humilier parce que il faut ñu xam tam ñoom ñoo yor suñu sécurité mais tam juru nunu nekkuñ suñu papa nekkuñ suñu yaay ñun buñ defee lu jaadoowul ak yoon nan nu woo wax ak ñun nañu lii ngeen def mais nit soo ko bëggee toroxal ci biir nit ñëpp yamoon am na ñoo xam ne boo ko defee ñu jaay sa bakkan
ñoom il faut ñu xam tam ñoom dañ la fa teg pour suñu sécurité mais pas ñu ni humilier aussi. bàyyi dara amaana yàlla mooy mooy xaña mais tey dañuy ñaan yàlla mooy ko ndam bu seddu guy amul benn werante waaw. mais Talfa ñu gis ne waa axlu làmb yëpp nag dañoo yàkkamti sa combat ndax ak lu mënti xew espoir nga bokk ci meilleur espoir yi def sa performance macha allah jóge ci ndam lu rëy mais Talfa lan mooy problème am ak ay combat lan la da koy def choix wala lan la. si mbëri la rek mbëri ñoo ñemewul lu tàng rek waaw fi moom gembi rek ma fiy daw amul leneen gembi la rek. mais est-ce que doo changé géemoor bi tamit. non gembi du deñ gembi day daw rek si da dégg nga li mu wax nee na gembi day daw rek. amul arrêt mais waaw. parfois nag ñu ne Talfa moom moo bëgg a choisir ay adversaire am yoo xamante ne moom la bëgg a bëree est-ce que loolu tamit dëgg non man choisir ma mais lamb yëpp xam nañ ñi ma lamb booleel man samay morom rek a fi ne ma war a jëflante ak ñoom man wutuma combat bu yomb mais tey jii ay Moussa Ndoye laa la Tyson 2 ku ma ko jox ma bëre ak ñoom fii war na Serigne Touba ma yaakaar déggoo lu ma la Tyson 2 Moussa Ndoye ku ma ko jox ma bëre ak ñoom fii. mais lan moo tax yow nga bëgg yow lu metti yow lan. mais man mooy loolu yomb ma de man góor gu dëgër raa de waaw xeeru raay la waaw. mais bëgg laa am combat ñu ne Talfa mooy perdant doo perdant. non du ma perdant amaana yàlla moo bind lépp yàlla noppi na waaw. mais ñu gis ni yow da nga bari ay adversaire ndax Talfa chaque jour kii bu ñëw espoir bu ñëw rek ñu ne moom ak Talfa mais est-ce que tamit espoir yooyu tamit est-ce que nekk tamit Talfa mooy xool ci ndax parfois ñu ne Talfa mooy choisir Tonnerre bu subaa ñu ne mooy choisir kee def nañ général bu Fass nee na yow yaa jël avance am delloowaat. non général moom jotuma jël sa avance am dan ma wax général ma ne bëréew ma kooku xaar na quoi waaw. kon jotoo jël avance. non jotuma jël sa avance am dan ma ko wax ma ne kooku xaar na waaw. su combat Tonnerre bu ko yàq. non ay Tonnerre yooyu yëpp dëgg la ay champion la def nañ fi lu ne si làmb waaw ñoom lu ne def nañ ko fi mais tey jii ma soñal man jëflante ak samay morom mais comme samay morom ñi mun ma dama garaay may sax mais samay morom ñi ngi mënu ma tudd seen tur parce que man li may indi ñoom dañ ko indi léegi neex si làmb maa ko def bu dee bëre maa leen ko daax fuuf yamun sax si bëre espoir yoo xam te dañ koy wax. man si géej gi laa dëkk kam si géej gi donc da ngay judd rek bëre loolu la ñuy fooye mais du ma lébu mais damaa yàgg ak lébu waaw. mais da nga ne Moussa Ndoye mais ñu gis ni yooyu tamit xaw naa métti Talfa bàyyi say. ah nu mu méttee ko ma sama morom yi may war a bëreel ñëpp nii la ñuy def gis nga làmb ni mu demee loolu moo fi am doo dégg ku ni jox ma Talfa xanaa yenn gars yi rek waaw yenn gars yi. ñu lay laaj de. mais ñu may laaj dañoo xam ne oto bi dañ fee bàyyi vol bi dañ fee bàyyi moo tax ñu may laaj waaw. mais sa combat ak Youssou Ndour déggoon naa ñu ne combat bu presque taxaw na mais est-ce que ñeme woon nga ko. non man pare naa man ku ñëw pare naa Fatma Dia làmb rek laa fi nekkal. ñeme nga Youssou Ndour. waaw da nga maa Fatma Dia da nga maa yab sa nga am ay Youssou Ndour laa la wax. waaw yow bul may ñooñu bës waaye nga am loolu. Youssou Ndour. nan lekk avance bi. ay la wax ji coow li nan lekk avance bi rek. gars yi dañ maa namm Fatma Dia. ñun jamono ji ñooy lamb jaa ngi fële. bàyyi sa yi ngay def nag bàyyi sa yi ngay def yow da ngay waxtaan ak yow ba affaire bi nar a neex nga bëgg koo lii bàyyi sa yi ngay def lan ngeen nekkee lamb. non tey jii ñooy lamb. roi bi ñooy lamb rek war nga xam saa roi bi sax boo yaa ngi fa booy tàng jër. non ñëpp a ngi fa macha allah mais gars yi dañu war a jël ñu bëre parce que ñun lamb lañ fi nekkal tey jii ku nekk am na ñoo war a bëreel waaw. mais tey nan nga gisee lamb instant bi. non lamb mi ngi dox neex rek waaw neex rek mais da ngay gis lamb yu am mbëri bëgg a tëggonte du mën a tëggonte ndax alkaati yi te loolu si lamb la bokk suñu grand noonu la doon def foofu la gars yi da xamee combat yi jaadu ak yu neex yi waaw. waaw dañ leen war a bàyyi ngeen di non dañu war a bàyyi ñuy neexal di ambiance xam nga rek waaw. mais ana roi bi. roi mi ngi dalal nekk si kawam léegi bis bi jot. gis nga Boy Niang. waaw non Boy Niang champion la mais kenn du Modou Modou xarañ loo kenn du moom. mën nañoo xalaat Modou boo daanoon Ama def sa jaaj non loolu du problème si moom Modou xam na lépp waaw Modou dalluwul de. mais waa Pikine nee nañ instant bi combat bi dañ cee teg seen sax. non loolu dara gars yi moom gox bu ne mën nañ coow mais ñoom ñaar da ngay des fii ak arbitre. yàgg Pathé Baldé laa bëgg yàgg Pathé Baldé laa bëgg. bàyyi loolu waaye Pathé gars yi moom la ñuy topp instant yi. non Pathé moom la gars yi di topp nii. waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm rek. waaw mooy loolu. mais ani góor a kay. góor a mi ngi fa sa doom nday mi ngi fa. mais ani ko ko kay banaa ko daa marié rek léegi daa marié. day seetu non day seetu quoi. loolu day seetu waaw day seetu waaw. kontaan naa si yow. waaw sëñ Fallou. ajan njool mi yore lay toog. ndeysaan Talfa boobu gémmal ndeysaan ñeng baalo assurance waari Mansour yow PDG sama PDG maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar ma. sama xarit billaahi naka activité yi. sant yàlla nii. te nan ngay indee giro. waaw comme ni ñu ko doon indee rek. Ndiaye Production présente le
ci arène nationale diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye production fii ci arène nationale cay Ndiaye production